yalla bam nu maye bu baax ah nawetane fi ñu jouer ko ci arrondissement yang yang lolu woné na ay ndawangi fi yo xamné xamnañu lan lañ wara taxawé réew mi bay li seen wall moy yëngu ci wallu sport footballé ko itam ci seen bir arrondissement continue di bayal seeni bayyi di liggéeyal seeni bayyi mais également di football ma gis né dëkk yëpp bokku nañ ci lolu nak nek na lu rafet ndax da fay dal di yokkat seeni digënté day rataxalaat digënté yi am ci dëkk yi ah yalla nak moy def tay ji lañ ko tannon biñ ko tanné it yeen ñepp kenn ko ci né amon nga ci yey ney namu éggé won daw bañu rafetlu ko mu accé itam nonu ren ji ci bir lolu gis nañu né équipe yépp jambar lañ ku né def nga li la war waye amna ñent équipe yu gennon ñaar yi nga xamné nak ñoo ñaar équipe yu doon tuddé mu ci ñu ndaw ñu tuddé kadé yi football nañ ba paré ci jamm ak salam jox nañ leen téli mais ñaari équipe yi nga xamné nak ñoo nekkon équipe yu mag yi muy jamm ji ak équipe kallo ci yalla dogal na dem nañ ba temps bi bu wara def fukki minute ak juroom mais mu guddi ba neexu tuta football ci lendeum gi ah ñu nekkon nañ ko taxawal heureusement ba ñepp andek seen dal ñepp xamné dañoo bëggoon rek wax deug yalla wané li fola ñu nekkon nak nañ ko arrêter ñi jallale nañ leen jox seen trophée mais ñu denc fi nak li nga xamné moy coupe bi ak touti ci xaaliss bi beuy ñay atté ci walu football bu ëllëgé nak luñu décider rek lan la ko ñëpp dangu bu ne kallosi mo dañu wara footballat kallosi ñëw parce que ñay amon nañ 2-1 bu ne ñay ñoo gagné lu ko kallosi nangu parce que tay yow la rek ëllëk sa morom su ko défé loolu nañ ko beuy xey atté ngeen doy loko waye man rafetlu na ni ngeen andé ak dal ne tek ba loolu yaqul dara ci biir ah gis na nak né Seyni Fall mat na itam li ngeen ko tanné won ndax bu ngeen ko jitalé légui at mu jot gis ngeen mu dolli ci lu ci bokutone ba tax autorité yi sawar ci mang koy gëreum bu baax ak ñinga xamne ñom la and ak liggéey bi te diko féliciter di gëreum it sous préfet bi nga xamne mo nekk fi muy Massar Sar di sunu xarit ndax bu ngeen commencé ak légui lepp lu leen di jappalé lepp luy indi jamm ci seen digënté mi ngi ci fi la yandu nekk ci ak yeen koku itam xamna li tax ñu def ko fi ñi ngi koy féliciter mom itam ak équipe bi nga xamne ñoo and ak mom yépp te muy di sous préfet bi à travers Massar Sar ñu féliciter nguur gi ndax gis nañu président de la république limi tacc ci affaire sport gis nañ li ci gouvernement bi di taxawé kon nak ñoom itam ñu ngi di sant bu baax di sant ci commandant brigade yang yang ndax ñoom itam kër sen taxaway ci li dafa wé dafa fess ba tax na jamm gi di am toujours kat xari lu mëna bëri rek jël nañ seen élément indi ko fi loolu itam ñi ngi koy sant mom it and ak ñi xamna ma and ak gis na ñin gagné won taxul ñu tok dañ doon ñëw di participer di xumbal pour que affaire bi dox kon nak équipe yi bokk yépp dëkk yi bokk yëpp maa ngi leen di gërëm di leen sant li dox nag sama diggante ak yéen mooy ne ah man dama bokk ci yéen nekk ak yéen dëkk ak yéen su ngeen demee ba nawetaan jaral leen ngeen jël vacances yëpp ngeen def ko fii bu dara desul nag lu da ngeen def ay final parrain nar leen a të bu ngeen ma defee parrain rek ma jël bu ngeen amul déwén it bu ngeen ñëwee rek ma jëlaat lépp lu ci war itam danaa ko ci def parce que nag amul leen lu dunun nunit amul ci yeen dégg naa léegi sama rakk bi Seyni wax ko mu ne xëy na daaw sax passé naa ak élection ñu ne xëy na Aliou Ndiaye lii muy def élection tax léegi nag élection amatul fenn waaye nun élection boolewuñu bu élection jotee ñu ànd bu élection jotul itam dañuy ànd li ma xam daal mooy mérité ngeen ko tam mën naa ko jant bu ngeen demee daal ba yóbbut parrain bu leen wax ñaar ku ngeen meilleur joueur moom la Daoude di yëkkati li muy def di ko defal boppam donc Daoude se présente fii wax dëgg yàlla kenn du ni guléet ñi ngi lay ñaanal daal fu nga bëgg egg yàlla na nga fa àgg ndax mag ñi ñeme nañu la ndax xale daal bu yàkkamtiwul te jël ay mag jox leen cër kooku fu ne mën na fa àgg ma wax ne daal li seen soxla wax ngeen ba ko bokk na ci stade bi ñu fexe ba am ay gradin bokk na ci également ñu def éclairage bi te politique bi nga xam ne moom la président di def te jox ko léegi sunu benn xarit bu ñuy wax Yankoba Diatara jàpp naa ne war nañoo mën a am yaakaar ci ne li xalaat ba tali mbëlëk bii ñu ne pare na danañ ko commencé danañ mën a toog it ay fan ñu commencé lii ñuy def kon nag yàlla na yàlla dimbali réew mi lii ngeen def daal baax na pour ngeen joxe toujours exemple ci jeunesse Sénégal bi ndax dégg leen ngeen gis ay match di jeex ñu dem ay chaise yàq ay gradin yéen nag wax dëgg yàlla loolu bokku leen ci félicitation ak ñi leen doon porté félicitation ak supporter yi maa ngi gërëm ñëpp di jox leen pour rendez-vous déwén maire ñu ngi koy football dimanche su ko yàlla mën looy ngeen ñëwaat rek ngeen fekkee ko ndax yéenu neen la man danaa ko xaar ba mu jàll suba maa ngi fi ci consultation yi dimanche aussi danaa fi nekk également ba coupe boobu jeex ñu door a delluwaat yeneen yitte ni ngeen ko waxee nag daaw am na Seyni ni ma dégg mu ne président de la république ah loo defoon ci Aliou Dia na nga ko defaat yàlla dogal na man président moom moo ma nomee woon au conseil
barki dembu bi ñu nommé wat au conseil ti ñim di ko nommé wat ci la bokkar ba wax na makoy lu jitu lool ma japp ko ne dal ñi ngi koy gëreem diko sante parce que itam bu ñu ñëmé rek amna lutax moy Macky Sall japp na ñun fu ne rek ñok mom déggo nañu xalaat fu mu nekk da nañu ci bolé ba tax na au conseil bobu ma néwon ñu renouveler ma ci fierté la pour man mais fierté la pour yeen parce que buma fa yéssone wala difuma fa luma wara def kenn duma fa reconduire ndax amna ñu fa néwon ak man te genn nañ fa newuma sax dañu yak dara waye man confiance bi ma relouver dafa melni seen ñap nañ ne fuma tok da ngeen ma wër tay itam limay def ci yeen rek